bañ leer ci ko rek ndax yow la gëna wolu ci yalla yow la gëna wolu ci yalla ta fekk na nak momit mu ñakoy wax na fataliku ni ku jëk yew rek ni sa morom sangal la ku jëk yew rek ni sa morom sangal waaw lo rek la wa ndax yeu jaaron nga fa buñu la yeureumul won do ak jaaron nga fa buñu la yeureumul won do ak buñu la yeureume ba nga ak ci yeureumal ñi ci def wala taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'minan تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم كنك فتبينوا yalla neena ragne baxna fata bayenu wa ragne baxna amna ñu ragne wul ñak ragne musiba la moy ko jitu ci mbeur rek ni ko tuba kat nangam bama ñew ci daara ji nangam bama ñew ci daara ji nangam nang te yewit ñele jite won ci daara ji xamone nañu ne mbabba daara nga شيء من ko bëgg fata bayyinu an tusibu qauman bi jahala ci bu jëk ba fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin ak fata bayyinu ji inna allaha kana bima ta'maluna khabira dañu am gamu ci tiawal wo ala ci mbot wo ala ci tamsir mu di ko gam fekk serigne babakar ngi ci mbir di ko deklu mu dal di rek xale yi ni ko ban buntu ñu lay wëyel muni wa ama ukhti ma dey ko ni ko ten ko def bu gëna woyof wax wax mu gantal rek ñu way waama uhdi amu nekk ci guddi nekk ci ba tabarkal mu jundé ñi déglu di mir momit muy mir da nu xey nak dem seti goor gi ayna barkal la nu ngi len di ndokker ci guddi biir gi rek ndok sawal la tawarkal ha sen waji de sonu ne biir de
سيدي دفا يومبل واه ديسان با تكين يمني دفا يومبل نك مسلا يوم والله اتا ديسان نوري مانيكا موتاخ دي بغامو كي جيخ واخنا سي نياري بيت مني ما بان لا مانيكو قال المفسر ما قد قال فانتبهوا إن المفسر ما قد قال قد قال rek mo def ni mu dande fi mu tok muy rebu ci ko dor wa lay de sa de lox bi ci ko dor ci canapé bi mu tok wa qala al mufassir ma qad qala fantabihu in al mufassir ma qad qala qad qala nahwa am uhdi'a بيت عز مسلكه لذاكم قال فيه الحبر ما قال cadre ngum ki jep ci cadre ngum neena le ci gëna yéme moy li nga min ci mom ta téwul muy tok xam nga li gëna yéme ki nga min té li nga ko miné bës bu ne nga gis ko ci mom koku bu gën jigé fukki at nga yëk ci mom yokku fukki at dara gën ko yéme xam lool xam nga jëf yiw dudul yokku te yokku borom jëfi yiw dudul yokku te yokku borom li nga min ci moom ci bëccëg bu dimanche bi gis ko ci moom moom ngay gis ci moom altine moom ngay gis ci moom talaata war na boog tegtale ni kii yokkuwul moo ne bu ngeen passé fukki at nga gis ni yokku na yokku fukki at Thank you.
lolu amna borom me xam xam yu jam diine ni diine dafa yokkat lo nit ndax li nga defon rek ngay defal moni kilifa gi nga min ngen and ngay tal sondel façon bi mu dan soli mbubam yak mom batay non ngen di soli mbub façon bi mu dan solé dalam batay yak mom non lay solé dal façon bi muy solé mbaxane yak mom non ngen di solé mbaxane façon bi mu dan wax ak yow laye yi mu dan wax ak yow hadith yi mu dan wax ak yow pinch mi ngen tok yena ko bok ba ngeen xey manatu lo jot ci mom ngir yokuti wa ha lolu moyimi lolu moyimi bokul ak ana diw ñu ne la ma nga ca bamako wa ndu bindu ko fofu ñu ne la joge na fa ma nga ca misra moko mom camion yi ñu ne la diw ba mu yag ñu ne la bato bele moko mom ngeen wey fukki at nga rek le fukki at yi passé lu mu fi yokku do ko gis doko jif wa ndax bele kilifa ko tungo bi pexe ko tungo du ben motax ni layel diine ci lam ni ñu tubab ni layel diine ci lam ni ñu tubab amna ay philosophe yu gëm diine te diko layal ci côté bobu da dafa am ñu ni li tax duggu ñu ci diine modi li ñu tuddé monotonie daf ci am monotonie moy li fi nek bis bu nek da fay dem ba tayal lol ñom ñu atté ni ku jaawale monotonie ak routine xam lolu xew xam lolu xew nax ñaari jéggo am ki jiggi tegat tankam fa tank ba nekkon koko demul fen wala ki jiggi xirul waye tegatul tankam fa tank ba nekkon jiego bi ben la waye place ci woute na gina yaatu lu mata bayyi xel la aha aha ki tegg tank bi di tegat fi mu nekkon rek du dem fen ki tegg tank bi ta nangul mu teggu fa mu teggu won topal ci gannaaw do xebul doxin ba di ngeen dem bu sore aha
ndoxi nit diine non la mel wa da serigne aline gey dan na wax ni ligeyu dara momit walay ndeysan gor gu yeme ta sel wa deg na ci lamine munima naka jekk dafa ma sa nek sama jom sama njappum suba ma julli ci ge wallahi naka jekk dafa ma sa nek sama jom sama njappum suba ma julli ci ge mune buul ko nak yalla kilifa duma ci djok waye mune ma gor gi dafa melna am na bes mu djunjunu ko ci yeesal njapp yiw wa ca ne dama lolo tahmadu ko yeesal waye fekk ci benn bu tek na waye daf dan wax ni seen liggey yu daara yi mom met maniko luko metti lo munima beug boole al istifada wal ifaqa waaw wal ifaqa mbolo muy raj raj lo fa tabarakallahu ta xiqi xiqi kenn la wotu ci yombul wal ifaq al istifadatu wal ifaq nga bolé len mbolo muy raj raj lu tekku ci yewuy jang lu ne do genné sa bop ci bir ñu ndaw ñu nañu le gisé won lu goor ga wax ta at yele passé ci gamu tiawon al di jog taxaw ci mbolo mi ni ma ngi len di ñaan duma mëna ñew diwel wa ni la ko dan togalé cheikh al hajj malik bu mu joggé ma diko togal sen bay bu mu joggé fa bi sen bay joggé ba légui ma di len ko togal mënatuma wa bëgg ngeen may ma diwel ma bañi ñew waxin la ndax ku jeli ci cheikh al hajj malik rek am nga lo togi so bayiwul nak wa ba am na leneen lo visé lo bëgg e ka defando ba diko defano xali yi sugu juddu ci la mbax yem ifaq ba ca dess modi mbolo muhammed ngi jafé ku sa mbag fil sa mbag morom gané ko balma ci mbolo ci la xamé yem ku sa mbag fil sa mbag morom gane ko balma ci la xamé yëm jallisil fi nga nepp na def bayil ma tok fi ci la xamé yëm dalu motax yenen ci bi neena jëf ndawewul fek mu sax ni jëf ndawewul fek mu sax ndax az-zawdu bi-z-zawdi ibil aha az-zawdu do mu gelem bu ndaw bi-z-zawdi and ak benen gelem nga ndaw ibil gaddu gelem la aha
فلاي غدو گليم لا بوكو خيب موك بس بوني گليم گو ناو نيو گا تيك كو تيا گافا نيكون بو ياگي غدو گليم نيو انا وولو گوگو نا soita agge mom ngay gis ñi talatul ñu tag leen talatu ñu ñu ngañi leen ba upp ñu nit waye sen jotta ca aggatul ci ñu dañu ko tal كي nga xamni ñak jotam ag na ci du xawa xamé ki koy tag ak ki koy ngañ wa ci la wolu sa bop yam ndax mom ñettay yak nit boko talatul rek defaru وقتير ولا يكتير ولا نجكتير بوكو تالاتول دفر وقتير موي واخ لو اوب تاغ دا فا ام فموي يام كو اوبال تاغام يالا دوركو ko eppal tagam yalla dor ko ata mak ñi di ci muslu kepp ko xamni bu la gisé ni la yaay yalla waccu ko bu ko yagge wax yalla dor la wala yektef yektef moy gor gi tok ci ruqam lele mu ni ci xelam su bo xon ma du xam fu mu jele fasu naraw bi ak pare wursa wa du ko wuti kat ni yow da fay tok diko yek rek ci xol bi su boxun mako wa xaw fu mu jele fasu nara su boxun mako xolal yi ku yew su boxun mako xolal xaru to bi rek su boxun mako ba ko ko moy yektef da fay yek xewlu julit te du ko ko yene da fay yek xewlu julit te du ko ko yene wa famo tok du fa jog mut mo taxit du dab ken wala ngepte ye tepp nak moy ñew lamb poche ya ke dañ liggé yek diw ci bureau bi waye dal da mel def ma fay bëgg gañ wa ma mo nak ñaari jun bu ko dal nga dal ma fas as go ma fasal dal ndax bala ma wéssu rek ñu gënde ko wa ngit njëk la koy jënde njëkte njëk la koy jënde sëñ Babacar ci ne candar o dem bay bëgg naan café suba ñu ni ma sa mbokk sang ma ngi lay laaj ci perom ne ma ni ma jàmm la teel na di
ma jog ñu tolok mom munima sama wujju kët da fay bëgg nangu sama jëkkeer walay ndissan neena bu muccu ma xawa xam lu wax maniko maniko upp na def waliko lolu jeuker jaru ko waliko jeuker jaru ko ndax man qatala mu'mina muta'ammidan fajazaahu jahannam amara ko yalla ne ku fat bak lu julit da nga dem jahannam way yoy yep xetu tianit le ci walu ki gem xetu tianit le xam nga mom kini buma ken wax dara amna lu mu wara def moy fa nit ñi dem teud ci seuk yi mu gass bu mu xoot rek mu dem teud bu ko defé ken dootu la wax dara jeexna ni mu yombé té nit bu yiw gu bëgg le nit ñu yiw ña daan am mu am ko na baña tal tag ak nañ bu ko defé metti dakk bakat wala fi neena ku boot bukki xaj bawla ku boot bukki xaj bawla degna bukki mas ne khul khul yu metti ni gaynde dal dafa am dole rek di togn nit ni ni ko lol di affaire la def munya am dal limuy def jandot am dolem rek fekk bobu de ñu ni deg bi necc na gaynde ni kon nak na ma ñepp wuy sal xames bu ñewé ki ci gëna ñaaw rek ma ray ko ñu bay bal xamess passé aljuma bu kiri doxantu dajé tour ni ko yeen sen dajé demb ba ku ngeen muccu ray bu ko dañu ko fam muni ko du sangen ko moko muni ko ñewulo muni ko bilay muni ko ngi togn de muni ko ndax itam yalla may la sa doole rek man ñewuma xana mak mo wo koy ñewul nga bayiko man ñewuma
نيكا بطحنا دكير كم دبور زموجي نوكا بوك لا لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب مجيخ مجيخ يلا وقنا يونين تبيني كو مكمتول ديمان سودي توك دي ليبل نالي إبراهيم نيلا ميلون موسى نيلا ميلون عيسى نيلا ميلون كونغا من تجلي نوميل يويتم way djiblu ma ci nek dila ko wax rek ngay kette su jogu fi dem sa yon mul ko mup lolou taxul laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab no beug mel rek man nga ko mel ci buñu la netale ñi fi jaar yay tan nak yay tan kep wa wata njambar amul min lu jafé am njambar amul min lu jafé mo am sa dombu touti bo soppé fa diko tek ci kaw muy jinné di yapp fas sa dombu touti bo soppé fa naam sa dombu touti de ko tek ci kaw muy jinné di yapp fas mata min lu jaxé mo am way njambar am ku gis lo musule gis daw malako wax mag ñi lu ne xam nañ ko tabarkal mata mu ne wacc nañu ko gannaaw ngir dimbale nit ñi ja'altu lahu hubbi makana shikayati waaw diwa mana tawat boba dafa soppul ya jara sopp ku sopp yi jara sopp yep do so tal tawat xamul woni yi jara sopp walen soppe do to tal tawat waaw ndax cofel ak tawat ñoo bokku fuñu dëkk ci dënnu nit bu ci dugg ba ca def genn bu cofel duggé tawat genn lutax cofel dafa dundu cofel bu dé bokkul ci diiné muhammad waaw da moy ciofel budul jur jeuf ciofel budul jur jeuf bokul ci diine muhammad
تفل دفا جر جف جر جكو جر جر طب جعلت له جهدي ما كان شكايتي. موتاح يا ننتي بوحياب موحق كم من أدن لك كم من الأخير نعريب منك تعال النظافة من الإيمان الحياء من الإيمان إن الله طيب يحب الطيب يب لا تعلم عندكم خمغا النظافة دكتي سق دكتي سق سيارمك دكواي يانت بنينة كي يواجل نجم لبق اها كت كي يرم الدكواي يانت بنينة كي يواجل نجم لبق اها كي واجل نجم لبق الحياء من الإيمان نانا كرسة كي واجل نجم لبق أها كرسة كرسة نك بارنكو كوخ تحملوك ndax ñak kersa dafa bokku ci jikko yalla yi mudul may kenn ñak kersa kenn rek ko man mu yalla jikko lu bu mudul jox yonent du ko jox benen nit mom rek ko mom wata nit ñi deggunu kers ndax ku dox ñu ni diwa ñak kers te ñak kers jikko yalla la la yastahi an yadriba mathalan ma wa la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha ناخ لو تي نيك حقيقه لا اها حقيقه دو توتي دو توتي حقيقه دو توتي اها يلا ما خافو والله والله اها فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق نك كرس كنكم موم يالا موم رك ورا نك كرس وا داخ موم رك لامبو تول دك داف كو دك بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق فإذا هو زاهق مجيح دودة اللوسي نوغو أجولا يالني دغ بولي روج
din ko mako malaka mako tekkal sama bok mu fekk ne nit tepp ci kawam fa mu do noyé nog wi dal ci wut Tato dama melni barab yi faral di wute rek waye pir yeen yi du wute waye barab yi rek moy xaw di wute wallahi barakallahu fik wallahi motaxna alquran deewul da fay dund motax ken duko denc ken munu ko denc hajul ci dencu kay te ñett neex nañu yalla neexna yenent bi neexna alquran neexna wa ñam ñett neexna ñu ba taxna naqru julit ken duko xawa mëna nangoti ken duko nangu ba ci yenent bi sax jeew na yalla beut da fay bëgg rek amna buñu ko xassé mom bu ko yalla xaj waye buñ ko xassalé yalla nako yalla xaj buñ ko xassé mom bu ko yalla xaj waye buñ ko xassalé yalla nako yalla xaj lune mën na ko supporter gannaaw dégg ñu xassal ko yalla dawñ ko xassalé yalla bu yalla deful dara mu diko jël ci xolam wa laqad na'lamu annama yadhiqu sadruka bima yaqulun yek nani munatu loko si parte kon nak jamuma wa ko man koy faji di yek nani meunatu loko supporter kon nak jamuma sabbih bihamdi rabbik wa kun min as-sajidin ndax yow la ngi yam ci ñu wax sa borom mu diis ci yow ba mëna tulu dund xéewal gogo nak sant ko mooy woyofal metit ga nga ca naroon na metit lu te sant bi mooy nga jaamuma ñaari metit
yo wara neexlu neexlu ko wa am ya be ko fadruka bima yaqulun waye du ko faj fasabbih rak bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa abud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin wa yalla ne delu buntu rek manon am moy mu nangou julit jël retraitam comme retraite nak ne ci boru bammel nga cey joté mera fek ag gocce muñul seriñ lim geyne dañu dajalo ñun ñepp waxtan ñoo ci Cheikh Hadj Malik niko li ngay def mëna tok jéggel nañu la fa ciono yépp jéggel nañu la ko mu ni len waaw kañ lay faat seen ñu yacc di ko xol ñi de yeen ñi ma jéggel fitna kay wax len ma kagn lay fat bu ko defé ma xam fi ngeen mako djeggelé ak simay fato luma fay def day ñun ñepp ku nekk xol sa morom wutkat yi dindi nañ ci binn ndax modi تحويل منطق الى منطق تحويل منطق المشركين إلى منطق البهائم تحويل منطق إلى منطق لو أم جريلا مودي لك وينجدي قول te deglo ci ben ba nit taxaw ci dila faga bongon bo ca xexe rek dof nga mënul nek mënul nek dal na mo bama xalel bo ba xawma won ci tukulo domu tukulo bu deggul dara ci tukulo dara xawma won ni kottu nekke tagala ñu dem ci wawan di xalel noon rek sama benn doomu tante ni ma wax dég nga tukkuloon ma ne ko waaw ma ne ma loo ci dégg ma di ko kottu Cheikh Tidiane ñu man ngay sax rek ma fa fu ne yi di ma fa wut luma ci xam
wante lak bi nga degul ben ba nit di la ci sag ba jant so lo ci xexé hein wata borom xam xam nit teurel ni ki waxe lam ni ñu toñ jappal ngagnam kon tak Terelin le ki waxe lam ni ñu toñ gori toñ julit wa toñ ñepp ngir gatt xalat ñak yar ne na ngagnu bu mu la ngagnu dafa ko tak wa aha الظلم من شيم النفوس الظلم من شيم النفوس فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم الظلم من شيم النفوس yalla ton la moñale bakkanu dama damay kanga xol do mu neex la tuddu gis mukk mu ton yarna ful la ci bokkum فإن تجد عفة فلعلة لا يظلم كون دفا جيغن بكان ماك موكو جد امنا لولاكو جار والله mak muko gedd rek amna luko ko jar yalla ko moñale bakkan waye boko deful rek mu nawla fa nga jar bo mu moñale ko sa bakkan nga tukku boko defé rek mu nawul ata dan nu wet ak mak ni diko neub sax yonenti bi diko neub yonenti bi di wet ak mak ni ton yonenti bi wa la takunu kal ladina azaw musa dal la bañ ñu def ko wallahi moy saw de greer moy saw de greer ki nga jotelul mu xey tapat la provoke la am na deug gu muy bañ wa pin ci me xam ko aha da bala man neub nak nga tontu o tonto ngeen xex deug ga daw dem yoon dem ba mo tax dina ko di faral di waxtaan ak kilifa yi ndax tabarkal jamono mom deggo
سي كيليفا رك تيام صلو ني في نيك تاي ديال كيليفا ام غوفرنمان ديكو دايتي بريزيدان وتي ني مو عمل لي لين يوبول فا صح فاي نداي ويرانتي نيوم والو دارا با فاتي كو تام صلو لو امام صلو لي دينا لين كو فارال دي واخ تنالن كو فارال دي واخ ناخيتام ني واخ ني لو ماي سا خريت ديغكو موكو گن بو ديغي سا خريت رك دي خريتام بو ديغي سا خريت دي خريتام واو تلي ني نيك نيك سي سين بير بيرو يي لي لي وقتاني دارا رك مولين دي منا فاتلي متي تي جامانو مولين دي منا فاتلو متي تي جامانو واو كي ماي تي مجي وخال برك ديمب مودي شيخ اميدو كان ورانتي دار ورم مانيكو دما ماس ديم توغل يس بن مبوك مو ويخ موديما لاج داخ نيت نغول لا سا يارام نيهول wala ko lutax munima dañu amone réception ñu nekk ci réception bi bu julli jot mu dem di julli ci lutax mu diko def mané ko nak ko xamni li nga gëm li lañu lay yedde kala ko yedde du sa mbokk ane ko bakkah na ngeen nu baye xel nu baye len xel ndax deug gaangi ci sunu digeunte ñi ci dess ñepp dañuy fen deug gi ñi ci sunu digeunte leele nga gis ku bind sagal sagal dañu dem nemeku ji serigne abdullah ci turu sunu way jur sunu kilifa cheikh alhaj abdullah dabax bu ñu ci joge ñetti fan am ko bind saadan ni lutax ñaari daara yi di bolo te mom du julit di ma tay yeb di bind ci ba sama dom bu nekk ci tugal telephone ma ni ma jang na ko mané ko am na nek ci tugal baye xel daara yi fi de fi re yonen ci bi ci la calay yam am na ño xamni bañu ñu kenn yonen ci bi lañu ba aw ben dañ ci fu njabotam nekit buñu sañon mu tak waye kenn defu len dal lolu mo am lama am ne nga dajé ci nit way rek dang koy fof yirem dang koy fof yirem ndax ko amul kilifa jarne yirem waaw ko amul kilifa jarne yirem waaw ku dencu ludul jeex ci bank tabax ludul jeex dekk jind ludul jeex di war di dawal xey suba jël poson def ci sa tax nam de ca yor yor ba ba nga xamni amulo kilifa han wa motax aduna neexul kilifa neex wa me kilifa lo am dem wa me kilifa lo am dem wa mu kilifa lo am xet Mm-hmm.
تفيت لجي دال الخل موي مان جي يالا مان بوبم دا فاي دال الخل انا كو دي واخ وما الارض الا موضع ومحطه وما الارض الا موضع ومحطه لمختلف الانباء غير مشرده. نيت ني باري نانيو كين امول لولين دوندلا فان رك وا نيت ني دوي نيو نده و كنا خمنا لول وهي دفا فك نك دي يالا جوخي لو نيت دوندي جوخول لومو ياك نون رك لا بو يالا جوخي لو نيت دوندي جوخول لومو ياك وا كوكو نون رك لا تول way ku yek ci avion ñu ni le rew sangam ngi ngeen ko mu toll ni layu xamni nit ñu dollu ñu taw way seeni rew balam ko seené ci dox ñaari wax ya fa nek juugu ba xamni aduna lañu organisé wul way nit ñu dollu ñu bu fekke wërteuk ñu yalla jox nit nak ñu ñu sabax ko li ñu rayante naka lay soppé naka lay soppé def bu ne nang ni ma at mu def nang ni jinné milliards nga défaré ko ay gannaay yo xamni yaangi ñaan bañ ko xexé way meunatulo ko yeey mingi meunatulo ko yeey wa te yaangi ñaan bang ko jëfëndiko ba faw te def nga ci nang mi gunni milliard ci at mi ci lo xamni meun na dundal ñi ci kaw suuf ñepp waaw li lan la وما الأرض إلا موضع ومحطة لمختلف الأنباء غير مشردة واو كذلك أرواح العباد جميعها جنود بعون الله فيها مجندة. في منك كان كوني يالانجي لا كولي اورديناتور بوتا سنو مين كوي تانقال motax ku fogg ni da rek ci da nga nax sa bop kenn ku ne yalla kolé na la ordinateur bu tax sa no bu ne tankal nako motax dara reccul wallahi dara reccul te ko sopp ya nga wara sopp yeb te mu jar ko sa tawat jeex na ko sopp ya nga wara sopp sa tawat jeex na ndax do ko tal uhibbu jamal allah fi kulli khalqihi
ولولا جمال الله ما التذى عاقله. الله ومن يجي بنا خير بنا خير بفك نيخ غرفت غني تا تامو تامو السوف توي خن تتكاو خير ولا تكو من اللي دي تكتلج با خير نمو ركخك نمو ووي ganchax gu rafeté ni nek ci té gisulo souf su ko tey ko mu yewul dara du lay yé haa nabtan ala hajar min qudratin khalaqat يا قدرة خلقت نبتا على حجر أحب جمال الله في كل خلقه ولولا جمال الله ما التذ عاقل وجوه حسان لا أحب فراقها وألفاظ در صيغ منها الشمائل وأصناف دل واحتمال ورقة وعقلية يرضى بها من يسائل فإن لم يكن يحيا بهذه قلوبكم فقلبي بها يحيا وإن قال قائل bata xam xam ñett la bi jitu mo jitu te moy bi defal sa digante ak yalla jeex na moy jitu bu jitul dara du dox xam xam da ko ñaarel moy bi defal sa digante ak sa nawle bu ca topul yep yaqku ba ca def moy bi defar safara ak ndox ak gantax ñepp ko bok ba jeex na xam xam ñett la bi defar sa digënté ak yalla bu ñewul yépp yaqku mu passé bi defar sa digënté ak sa nawlé boko ca tégul yépp yaqku ba ca dess moy bi defar safar ak gantax ak ndox ndox ak safara gantax ñepp ko bok koko téré tan go wala والله والله خم خم نقتل بدفر سديغنتك سبرم بدكول يب يق بدفر سديغنتك سنول بتتغول يب يق بدفر سفر دفر نخ دفر ندخ نيب كو بوكو كوكو تيريتون بوكو كوكو نوندك لا safara mo togg nga lek mo tal nga gis guddi wa ñax ak lamu la jariñ ak lamu jariñ sa gatt wa ndox ak lamu la jariñ ak lamu jariñ ya ca dess yi ñett le ñepp ko bokk
ñepp ko bok taxna ko mel na kon nak da tay rek ngum do ak way war way la وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين ولا يدقل بن رك نانك ولا نحن ينتبه دفو بقون رك بلا جنة دولة يبصاتي تفكي على نانك na def rek lañu ko def lo bu dem joté na dem la ci dess nako baye ki sam lepp ta don lu lepp walillahi miratu samawati wal ard yanti yakam ci na yalla yakam ci wul wa ajib di ñaax ñi nga xamni dañuy bok ci molo waye buñu méré wax lañu ca def astaghfirullah allah لقد نكو دان دب يننتي بي يمنون عليك ان اسلموا يلا دي لاج موم لومو ديف با كي ديف تي مbolo موم يلا تخاو ديكو باكو نا واخيت لي يلا ديف تي موم ها كم كانت بو ويام فوف dengu ma def li ci mbolo mi mako def ma def li daw man nelaw ma dan jekk yew fi la dan tok ñaar rek la fi nek dawon lolou lu ci seyo yow kay def ngel li la war waye xamal ni am nit ku def la ko war wallahi te mo la jekk def nak موتاخ باتو موتاخ باتو خلم دم نبي نيخ بوم غدو ci julit aji gem du tambale bayyi lako yalla tuddu xalam gu dem ba neex bu ngo dox ci njabot bu dem bay am kilifa bayyi lako yalla tuddu ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا صحيح
ñing ko metti ñing ko metti bu sañon mu ag ñing ko metti bu sañon mu ag wa taal le serigne babakar waxone joseph mbay ci tiawone ni ko rewo ngi mo xamni dorom xaftan bu gatt dana la romb di waxu ak la femme bu tilim te kuko setan mu torox ñu bari torox mbokku ñepp lay doon mbokku ñepp rew mu ñepp bokku moy fi param xaftan bu gatt lay romb bu toroxe rek region yépp torox ñax mo ñepp bokk motax taru am am bu teggul ci taru ngeum yalla du ko gis taru am am bu teggul ci taru ngeum jaruko waaw jaruko wa min an-nas man yu'jibuka qawluhu fi al-hayati ad-dunya wa yushhidu Allah 'ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam daruku wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة بروم أم أم بغمول يالا موك غتخ غفنخ نويم نكو أف مدام لوكو اوف مو دم ان قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم واتيناه من الكنوز ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبه اولي القوه يلا نتلي نيوون دم da sen am am agon ci tiabi yakoy tej mbolo manuko yenu tiabi yuy tej am am ba tiabi rek mbolo manuko yenu waye ne bañu teraxul ngeum muddu na woyof waaw da melni gatax gu fenex waaw Allah ay nak taxul nak mu gërem ci ko gëm ñak taxul mu gërem ko taxul mu gërem ci ko gëm ñak ha momit nitam lay wut da tax yonent bi wax ni ñak go tay mog weddi yalla ben la yonent bi wax nako ta Ali ibn Abi Talib laaj nañ ko ci jamono ni mu daan def
bu ñepp lekke lu neex mu lek lu naqat bu ñepp solé lu bess mu sol lu ñu gar ñu laj ko ndax dang ko def sunna sa gannaaw mo ni ñak bu taxawon di jëm maray ko tettal la ci ni jox dox ñak ba am bubu bu rafet sol ko jox dox ñak ba am lo jende sukar indil xale ñu def ci kaf ci gëm yalla la bok ci gëm yalla la bok la moko sade ti ndolo ci walu ngeum du am te ñaan jituul walay won ni mbolo mo bok fatteliku la borom dekk waaw wala nga ca jëm ci limal fatteliku la borom dekk ak lam wax faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas thamarat bay ci xel amna mak mu ñaan leuf so ga xew amna tax amna lo xamne bo ca bokke rek ñu ngi xamé sa deggu ni sa deñu ubbe ko Isa ibn Maryam dan nako wax ay nitam dafa lan dañu neewon te neew doole bu ñu fekk leen ñu tok ñom rek ñepp ak jaq jaq ndax ñi leen di tekk mu ñu bekk leen ngir yalla bok ana ku beggul ngir kenn nga begg bok ngir yalla parce que yalla jarna jaamam bit ci mom jarna ko de ba umelna dal kumom ya xam la nga wajale ya xam la nga wajal ku yiw yomb wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbi ku yiw yomb amna ko tax mu yomb la te yiw dana yomb ba ci kaddu yiw dana yomb ba ci togim laqad uzti wallahi bi azim yanen tibi nangul nangul kenn teddi ci kaddu way ki mu gëna bañ mu teddi ci kaddu moy jigen bu sañon bu jigen waxe rek muy wurusi wax dan nako wax dam ben ni njabot buñu may soxna ci waxin wu jëk wa rek mu gantal seyba
waxin mu jëk wa rek tax mu gantel sey ba ndax jigen duñu yar dene feñ ci waxin jigen duñu yarul dene feñ ci waxin wa ta nak lu nara ñaaw bu ko guddal wa jigen ji ñu le indil yendogul ta kaf le jigen di tambale mune la waaw yo wattuma fele batu wattuma fofu rek mo ya mat na wattu nak mat na wattu nak fele yalla yalla musel ci yow mo ni laqad uthi wallahi bi azim sa jigen dafa am waxin ci tuude jigen ju gem yalla dañ koy yar ci wax jigen warna bu addo xol yep feex ndax moy ndey te gannaaw yalla ndey seuf wata bu addo rek xol yep warna feex ay ki ñu indi bes yendogul sax di muslu ci jëkëram ta kaf kat la ci djublu ah ray kaf rek nan xawma nuko xali yi waxe na nga def ci sey ba ñu na sey na ko bëggeen mi ci ah ya def nga musiba yi cheete te bu lu ko upp na def ba defaron de ba école la école du bu la nexé rek sanni mukk sey école la tan nga def ci sey bu mu ni sey na ko bu genn ci li def ko mo ci bay ci ti wal ke du ci ko gi alay de sa bo mo ta sax saxu bax yoyu nit dana ca dem nit yalla dotu ko tudde nit dafa koy tudde sama andale da ca dem ba mu walale wolom walale degeuram ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun ah nitay ag ci andak yalla min and ba ba dara dotu ko ragal lo te dara du ko jakloti mu melni ñuko yalla defal ci jamono dey nañu kilifa sekk nañ koy waxtane suñu benn mbokk bu nekkon ci won te yalla boole won ko ci contestataire yi bo bo gën nañu di xalel way ni nit di demé ci kër nitu yalla di fa ziyarat yu mel nonu def koy nit wa bu di ko tawat rek nak walu contestation ele bu ziar amé ci won mu dem dajale dof ya ca marché ni parce que ken xamul fu yalla neub nitam waaw waye ko amul yaw ma tok bu mujj mujj ko maniko fo jëm muni sama kër maniko lo fay wuti mo set montaram ni ma damay agni maniko
ni def la woor ndax yalla neub na ci ko wara bokal ayam de mune ah maniko de bon kay nak bo de défendre le dang cey dem ba mu jeex nak ni ngeen xeyne nitu yalla ngi ci tanango la bok ak ñom añ ba man ko kenn mënu ko deg ba ma tax yi ci bari mom ya koy wax weddi sama esan suñu mokum dara mu baxon te bëgg bay bi da ko waxtan ak man néna ma cheikh sama ko defu bëgg domba kenn du genn te waxuma dafa firi jigen mi ñun goor ñu sa def ñoo firé te mu man mënuma tok yéna momit mu xam ko def yu fi mat fexé ba neek ba ci biir mu jox mako te ba la nga genn jaar ci ci neegam ah cheikh néna dal mu nekk fitna bo xam ni né mayit ma def ca tax moy bu guddé ma jaar ca parentère ba néna jël benn rap yëkëti këf ko bu mu jox ma mbass ko néna mu tejju wat néna bu ma ñëw duggalat rek yëkëti mo ubbe ko ma dugg bu jekk rek tit néna diko def bu benn guddé xawma lu mu doon wut ci nekk bi ñëw gisuma taram na ko kat di way tud nena mu yeer ci suufu lal bi gisul kenn mu ñew ci balancer bi gis ñu tej ko ci biir ne mu ñu pat waxul dara bu ci lex nena waxtu wa jot mu ñewati nena gisul li ci jaawan ci ndax dal yeguma fi fona la jottu jur wërel galu ko neeli ni ko mom dal dama ragal ni dañu jur sacc bu ruy neena mu ko kan nak sacc ci pexé dess ben ndek lu xalel man maga ko ko dak neena gor gi jël wuti juram benni xandi ak ñenti beñuwar neena tek le len ba ci timi ju parter mu bayi ko neena ma ñew rek def ñu wa dal dene dugal rabbu bi ubbi parenter bi bu jekkum bala ma genné dama fay lampe bi neena ma summe ko pour bañ dara luma lonk be summe yépp dama tas ne lu ëmb ko bu mu def bul rek ma jël ko neena dal di jafandu ba ma jafandu dal ba defi nit ci pélo ci def neena andando xandiya neena ak beñu war ya ne man dama def lool buufte dafa wax ndax ciow lu bari neena fi ma ne dar dal neena góor gi ni kaj ci bunt bi tàllampu pil bi ne maa ngi ni dimb du ngoor neena soxna si ñëw ci ma ne ok lii lay mën a nàng Right?
baax yi mag ni ak djublu girit ni djublu dara bu ko dara jitul won duma nek ta fajal aqidatan min an-nas tahwi ilayhi warzuqhum min ath-thamarat lo jitu ba taxna yire nante beugante dimbelente jappelente ñaana lante fexelente yi bo amul kune weddi sa bop waaw bo amul kune weddi sa bop te Ali ibn Abi Talib dañu ko rayé dañ ko né waqtul ibn muljim néna dina la ray mu né pact ni ni ko adul ko wax ci kërëm ni dana la ray ba ay nit dégg ko ñu wax la ko do addu muni kayfa aqtulu qatili ki yalla nam ci loxom sama bakkan jaar ci naka la koy fexele ñu mako manu mako mata sirin alin dan na wax ni mak ni defa ñu ñu gëm ñom gëm lañ ni jaxal qalam billahi may na gëm na ñu ni jaxal qalam wa halima ga yalla doon binde li nara am ak lankar jadul far bama ko binde ba euf ko bama waw nga soga ñew nag ne ko faral ma ci nangam ne mag ni duñu ko nangu donc li ñu gëm mooy jafal xalam waaw gëm nañu it rafaul xalam ene mag ñi gëm nañu ko mak dana dund ci diine baax ba àgg ci ay at fu yàlla yi gëdde bindkati bakkaar yi ni leen bu leen ko bindalati bakkaar mais rafaul xalam am na nee na nitit dana wëllëreg yàlla ba xëy wàcc ko ba yàlla dëggu ni wàcc ga am na mo woy ñukoy bindal bakkar ni jaratu ko kalaay jaratu ko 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 defé nek kilifa li muy bax bax nak ko yalla it wax ak ndabot andelene kilifa fek wote wul ni moy man andelene kilifa fek wote wul ni moy man ndax yeguma fuma mana nekke man wow.
لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله منك، ولكن كونوا ربانيين جهنا نوين انتفار فارك جمانهم تطلين بسبلين ما يلا وطلين ndax yeguma yonent ngoré di wara ag ci mom mo soppi nit ñi ay jaam mënu nek mënu nek té mayit yeguma sama ak yalla wañé ko ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون منولك فتحنا ويلي شيخ الحاج مالك وخون ني طالبي اك سيرين جيخنا بالنا لينكو جابنا لين اي بوك بنو ديمي تي سونو كانام بوروم نين دي اي بوك ماي بوك واخين لا واخين لو مbolo mi wara roy ci kenn ku ne xamni sa mbokk nga amal affaire ba da xali yum na bi talib dañ ko ne am nañu fédé ko ci julit yi am nañu fédé ko ndax ñu xaret ñom mo ni ëpp na def ndax ki wut dëgg ba jadd kenn du ko jaawale ki wut neen ba jot ko té lolo am ki yut deug ba joom ci bir wut ga ko ko béré def musiba ndax wutul neen deug lay wut waye joom na ci wutin wa melni ko xam li xew ci jamono da baye xel ci lolu ndax wala tarayan fil ardi dunaka mu'mina wala kafira hatta tu'ajjab fil qabri diou dafa font bobu dafa fekk nga yek ni yow bax la nga wa way ku wut du xam ko bon le ni mata bay xel mbolo yeumante beugante jappalante rek moy jamm ja
mbolo mu ndaw ak mbolo mu mak mbolo mu ndaw moy bi nga bok ak say xarit ci bir ni mbolo mu mak moy bi ci penc bi ñoom ñepp bu ci ne ak mbax koy teye la way kat ba tagon wa riw qawm اذا الشر ابدى ناجذيه لهم طاروا اليه ذرافات ووحدانا na lolu borom parti politique yi meun nañ ko deg weddente waru la jur xarente ay kat ba neena man de sama war rew amuñu morom ndax luñu werante werante bu musiba taxawé ku ne dencal sa morom mer ma nga ko mere won dañu xaré musiba ma bamu dem yona qawmun ila sharru abda najidayhi lahum taru ilayhi zarafatin wa wahdana mom la wolof yi di lepp ene borom bakkan bu la ne basma ngay ñew ne ko ay ci waye bu ko ne ay ci mukk ne ko bu ko waxati wa mo gën ko lu ne ñu lu ko gën wala ne na borom bakkan bu la ne basma ngi ñew ne ko ay ci maana lañ ci djublu moy bu ma raye tray la te deug la waye bu ko wax lolu gën ko gën ko ngam ko ne ko upp na wax ndax mas ken du ko ñaan ba mo tax na togay da fay faral di le la adox jula ha ñi tollok nak tubark la yenn yalla yagal jom ne yalla def yu قَوْمٌ إِذَا الشَّرُّ أَبْدَى نَاجِذَيْهِ لَهُمْ طَارُوا إِلَيْهِ ذَرَافَاتٍ وَبُحْدَانًا إِ نَلُو بُوكْ يُو وَاو نَنُو بُوكْ يُو إِي بُو تُوغ رِك تِي دِيكْلُو جِيخَغُول تُوَاكَال لَا ala bu ngeen yakam te te nopi wul itam de nana bu ngeen yebo tok tuti rek no agale ko ci gamu gi ci tiowal sunu wul dur mi bare yermande ci nun di sunu kilifa gi beug yew ci nun tel hadji abdul aziz dabba
dafa ñew ci jakk serigne babakar si am lu nu diyenté jëmé ko ci الحاج سعيد النور مانيكو سونو مام بو سوب كيركي لا مانيكو تبار يرمني مانيكو سخنا سي دافا مستوا غور جي نيما يوبو كو تي سامام حاج سعيد النور نيكو نكو ووتال دكتور لوتخانا شيخ دوكو جوخ نيام وا نيو خانا دوكو جوخ نيام mingi tout le ko lay taw lu man mang koy def waye dafa foy ñam muy def bu xeye suba mom ci bopam indi nekki dox wallahi ba muy bëgg ëpp wër bi soona fi déllu mooma ma ñëw mu yëkkati benn jallaat bu wër dox ma lima dé ko sol te bu ko may soona sangi tok dé soone sin ko ne ci sa xel dal du ko may ba ñu ñëw ba ci kër ga benn mag ni ma jalla bi la bëgg nga may mako soone sin ko du ko may ndax ki ko ko jox nitu yalla la te nitu yalla la mu def mo xam lu tax ba di ko netali شيخ الحاج عبد العزيز دبا موني ما خمناكو وخمنا تسان لا نيما ني لا ديمي ني لا ديمي ني لا ديمي nima jallab lu bu nga xamni fanan na ci bammelu yenen ci bi fanan na ci sa raw du turando nima ñaar la won mu jox ma benn ba jox la benn ba maniko amu nima bima joxon nak dana la ko yenne ki la meen mene mayit ma ngi tambali ben qasida bu may def ci yow sunna pe dana la ko yonne ni ngi di ma koy sugo yonne haj malik mo koy indi lek تبارك الله نقول له هذا يا قلب بيبين نقول له واحنا دال ويلا وخمني من كل جمع ci ko xamni moy dom mbokum bopam ti turando serignu bopam
تمودي احمد تيجاني بو الخليفة المرحوم ابي بكر. منئ يا نجل الكرام سمي يا شيخي، ممد الأولياء من لا يخيب. وعبيد أمه يرجو مفازا من المولى الذي هو الرقيب. زيارتكم بها تحيا قلوب لنا عنا وتنفرج الكروب. زيارتكم لنا فوز وغنم بها تمحى الخطايا والذنوب. بها جود بها الحاجات تقضى بلا مهرب بها ينجو الكئيب. بها الأمراض تشفى دون طب. فرؤيتكم لنا مرعى خصيب وعالج بالزيارة خير شاف سقيما حبه فيكم عجيب. أيا شيخ التجاني فكن رحيما لسادات لهم أنت الطبيب. وأعطيهم حقوقهم جميعا نح قلوبهم برؤيتكم تطيب. لنا خصص ولو في الشهر يوما تزور الأهل أنت لنا نصيب. وصل على المطهر خير هاد شفيع الخلق أحمد يا قريب. وأصحاب كرام ثم آل وأزواج له نعم الحبيب. فتبارك الله مومدي جنر كنون بوكو سيرين بابكر سيدفون جنر كنون بوكو سيرين بابكر سيدفون دانيو واخني كل ووتو بولنا سي تيرت تيرم راواتينا توفيل غو كيم جودلوول ناخ سونو مام جيما تودو ليغي حاجي سعيد النور يالنا يالا يوكو ليرام def ma ni xam nga lo bok ak sa top maniko waaw moni ma lu ngeen bok maniko mok serigne babacar si
حاج مالك مولين جور من مالك قلوكو من مالين بوك ماي سنين جبو يلا دفر جمانو جوكو كوكو خاملا با جوكو بو ملنا بوكو سونو باي با جوون بريزيدان لامين دي دافا اندك موم دافا اندك الحاج عبد الله دباخ ديم ماك بايكو بومو توك سي بير نيت ني مو لاج كو لاج بوغا خاملي